asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziara di leen ñëw tey indil leen benn secret boo xam ne ci wàllu am lay dox am mu nekk mbir moo xam ne mënta ñàkk ci jamono ji ñuy dund nga xam ne nit ñi tey jii ko amul kenn du la respecté kenn du la faale am mooy def lu bari dëgg la nag yàlla moo koy joxe te yàlla joxe na ay secret yoo xam ne mu xamal na ko doomu aadama ñu ngi ñëw séddoo ko ak yéen di ñaan képp ku ko def rek yàlla defal la ci tawféex defal la ci ndam. ndaxte kenn dimbalatu kenn képp ku nekk si ñun am na bokk na si famille boo xam ne am na ko am lu ne gàññi mais gisoo ñu jàppale la gisoo ñu dimbale lu dut foo toll ñu ngi lay ŋàññi di la xas di la tuutal kon nañ di gëm suñu bopp rek te xam ne yàlla ay maye te lépp lu waay am rek yéene ko te ñaanu ko yàlla yokkal ko waaye yow tam jàppal ne mën nga ko am ndaxte yàlla moom ñu ñëpp ñoo ko bokk te ñu ñëpp itam la yàlla bëgg. kon yal na yàlla yombal ñu ko te suñ ko amee itam yàlla buñ beew yàlla bu ñu rëy yàlla nañ si dimbale suñu bopp dimbale suñu njaboot dimbale suñu wéyjur dimbale si képp koo xam ne yaakaar nañu si kon nekk na mbir moo xam ne mbir mu am solo la te comme la ma leen di faral di wax lépp loo xam ne maa ngi koy jëfandikoo di si gis dara di si gis ay résultats di si gis ay natiija yu baax a baax damay ñëw séddoo ko ay yéen te yéen tam dee leen ko jël tam di ko séddoo di ko partager si ñeneen ñi nga xam ne amuñ occasion pour mën a gis yenn vidéo yi. kon fu may njëkkee tey secret bu njëkk bi mooy la xalaqi samaawaati wal ard xam ne ñu bëri dañ koy négliger muy secret bu am doole te gaaw si xëcc xaalis li ngeen war a def mooy bind li ngeen gis nii muy la xalaqi samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksar naas la yaalamuun yàgg naa leen ko jox mais la xalaqi samaawaati wal ard bi nii nekk na li may faral di def kon damay ñëw séddoo ko ak yéen kon da nga koy jël nga bind ko 70 fois aaya bi soo ko bindee 70 fois nga xooj ko. da nga koy xooj ci sa benn sio wala fenn daal nga xooj ko fa da nga ko war a sangu juróom-ñaari fan waaye na nekk ndoxu taw wala ndoxu géej su ko defee nga xooj si kayit yi su bindi effacé nga génnee kayit yi su ko defee nga ut ay billet banque maanaam billet xaalis da nga si ut nag lu bari wala neexee bu amee 100 000 def si bu amee 1 million def si bu amee 20 millions def si bu amee 10 000 def si bu amee 500 yow daal yaa xam loo am waaw. bu tax nga dem sàcc wala nga def ndek suñu loo am rek def si su ko defee na nga sangu si juróom-ñaari fan soo paree xaalis bu nga defoon si biir soo neexee nga ko génnee saraxe ko bul saraxe lépp waaye saraxe si tuuti lu si des nga jël lekk génnee si dara daal as tuut génnee ko sarax moo xam nga jëndee si dara saraxe ko wala nga lekk ko kon loolu benn la juróom-ñaari fan lay doon wallahi la azim képp ko def da nga si gis li ma la wax ndaxte man mit yàgg naa ko defal ay nit waaw te ñi may dégg xam nañ léegi su ko defee yow. dimanche bu jot war da nga am jot dimanche moom ñu si gën a bëri dañuy am jot dimanche bu jot buy jant bi di jug jëla sa kurus nga wérd ni ma koy waxee nii baat yi bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bu ko yàkkamti jëla sa temps bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim nga def ko 313 fois dégg nga da nga koy wérda soo paree nga toog ñaan yàlla jëla sa temps nga ñaan lépp loo bëgg ñaan ko yàlla am na ko te moo nañu ñaan leen ma may leen moom rek mooy joxe kon nga wakkilu si yàlla ñaan si yàlla di ko def boole ko li ma la wax nii cangat bi wallahi la azim dootoo tàlla sa loxo fenn yow yaay faj ak ay aajo mais kenn du ñëw si yow di la doo dem si kenn di ko tàllal loxo yow yaay dimbale yaay jàppale dégg nga di nga am ay xéwal yàlla nag mooy joxe ay milliards mooy joxe ay millions waa xam naa daal da nga suturloo incha allah waaw kon nag ñu ngi yem foofu di ñaan yàlla aar ñu sàmm ñu te ñu defu ñu tawfiq ak taysiir ba soo ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu